Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif tey dañu ñëwoon andi ziyaara ak i ñaan boo xam ne daayira Sabilu Salaam ci semaine bi passé jàng 1 million salaatul fatiha addiyal ko yonent Yàlla Muhammad jaarale ko ci buntu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñu ñëw itam fekk fi suñu wasila ci zaawiya bi di Chérif Tayyib ñu jox ko mu jox ko Cheikh Tidiane yi ñaanal ñu yàlla delloo ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais ci biir 1 million salaatul fatiha ba mu dugaloon nañ ci suñu mbokk suñu xarit suñu anandoo ci yàlla di président Bassir yàlla dimbale ko mu jiite Sénégal njiit ku gën a baax bu gën a sell bu gën a jub koo xam ne jullit ñëpp dinañ ci gis seen bopp ñuy ñaan yàlla ci barke Cheikh Tidiane yi loolu yëpp yàlla doon balu teng door ko rek mu ñëwaat ci yow doon ay xiiwal doon jàmm di gërëm sëriñ bi bu baax ci dalal bi ci accueillir bi ci nim accueillir woon daayira bi bu ñëwee fii ci moom tey defaat na ko ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di wax waa Sénégal liñ am ci pays bi ci kër gi ci xadra bi ci Cheikh Ahmed Tidiane lu rëy la ñun ñëpp dañ ko sant yàlla yal na yàlla kawel Sénégal yal na yàlla kawel adduna bi yal na yàlla kawel monde bi te faj suñu aju ñun ñëpp rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo porté woon ziyaare bi andi ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.